mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seeni ay commentaire. xibaar yi dañ koy tàmbaleeg suñ koy dee jigéen ñi nga xam dinañ amal ñaari match xaritoo kat contre Afrique du Sud yi les champions d'Afrique. kon premier match xaritoo boobee jàpp nañ ko nag sa samedi bi à partir de 17h GMT. wala mbir soko kii nga xam ne mooy Ngalla Sylla moom lañ tabaat coach bu bees moom mi nga xam ne bawoon na fi ne utali ci Maroc ginnaaw ba mu bawoo ci royaume saoudien boobee nag am na ñu ko bëggoon rawatina Arabie Saoudite waaye moo leen gàntal ndax xam ne mbir soko bu Sénégal mi ngi sooxe bu baax a baax jàpp leen bu baax moom kat dafa ñëwaat fii indi laat ñu doole. ma fàttali leen laata mu fiy bawoo am na fiy jàlloore yu mag a mag ci wàllum palmarès 3 Coupe d'Afrique mu yóbbu ñu ba ci demi-finale foofee ci Russie ci mondial bi. ñu bàyyi Ngalla Sylla addu ci li ngeen mooy foot local bi jàpp leen bu baax ligue bi kat voilà doon na càmbar ay réserve yam yenn ci club jibaloon nañ ko lu ci mën a HLM de Dakar ci noonu jox nañ leen dëgg nag léegi ñoom ñooy daan par forfait club boobee di RS Yoff ndax ñoom kat dañoo jàpp ne seen portier boobee tudd Lamine Bey dafa am ñaari licence yi nga xam ne moom la doon doxale alors que loolee dañ koy aaye. ndam boobee nag dina leen may ñu valider seen équipe bu leen may ñu dem ci Ligue 1 bi et que ci Ligue 1 boobee coup dur pour les Médinois yéen mooy waa Jaraaf ndax ñoom dañuy sanctionné nag ñaari yoon par la commission de la discipline comme ni nga ko fasalee ci 23e journée bi contre Stade de Mbour de même que contre Jamono de Fatick et que nag bii mooy 3e fois que les hommes de Malick Daf ñu sanctionné leen ci fin bu saison bi comme ni nga ko fasalee li ko waral mooy que kooku di Cheikh Lo Ndoye bi nga xam ne jàpp leen bu baax dañ ko suspendre woon ñoom ñu aligné ko voilà nag quel amateurisme jàpp leen bu baax nag loolee mooy tax voilà nag ñu porté ko réserve et que moom mi nga xam sax mooy ndeyi mbir gi teg nañ ko ñaari match yi nga xam ne du ko doxal et que nag loolee nag dina impacté bu baax li nga xam mooy classement bi ndax Jaraaf jóge na ci ñaareelu toog bi dem ba ci 5e au classement bu fekkee Jàmbaar nag officiellement relégué nañ leen ci li nga xam mooy Ligue 2. Stade de Mbour ginnaaw ba nga joxe 3 points yooyee quasiment nag sauvé comme ni nga ko fasalee ndax goal virage bi moo leen di may lu ni mel kon dernière journée bi s'annonce voilà nag décisif entre Casa Sport ak club bi nga xam ne mooy Génération Foot. et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat club yooyee ñu teg leen daan nañ am na ñetti fan yi nga xam ne kat mën nañ interjeté li nga xam ne mooy recours et que li nga xam ne mooy tirage au sort bu Coupe du Sénégal fësal nañ ko Mbour Petite Côte contre Teungueth FC Jaraaf Casa Sport quel choc Jamono Fatick Jeanne d'Arc comme niñ ko fësalee les Férus du foot contre Jël Diop ñaari petit poussé yooyu yi nga xam ne ñu ngi ci 5e division bi pour rappel et que jàpp leen li ngeen mooy final bu Coupe du Roi foofee ci Arabie Saoudite match bu tàngoon jeex 3 cartons rouges ñu dem ba ci prolongation yi. Al Hilal mujjee daan ca teg dóor yeeg devant club bu Sadio Mané biir mooy Al Nassr bi nga xam ne sax daaw ñoom ñoo gàddoon raay boobee. kon ñi ngi fësal kii nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly amaan na ndam bi mooy 3e trophée nag clubam boobee di Al Hilal waaye aussi dañoo war a remercier ndokkale bu baax kooku di seen bulub bi nga xam ne mooy tax ñu gàddu raay boobee avec 2 prats décisifs ci teg dóor yi waaye que dig de Neymar bi nga xam ne jàpp leen bi mooy 4e trophée club boobee di Al Hilal. et que joué benn match vraiment une vie de rêve pour les stars brésiliennes. Cristiano Ronaldo contrairement à lui nag tourne ay rongoñ ndax ñoo amoon nañ balle de match malheureusement ñu raté ko match yi ba mu jeexee balaa nag jooy na jooy metti comme niñ ko fësalee ndax raay boobee kat la waroon jël. pour éviter loolee ñu naan saison blanche waaye malheureusement pour CR7 et que jàpp leen kooku di nancoo bi nag boo leen taaxiloo ci biir xibaar yi. dina ñëw ci ay mbiram ek nag ñu dese na ci Arabie Saoudite ndax ñoom kat politique bu yees lañ bëgg yi dañu recruter ay ndaw voilà dañ fee bëgg jëlee ñooñee ñi am jeexal nañ ñi leen di fay koppar yu takkul lool loolee nag idée boobee nag lañ fa bëgg jëlee ci noonu nag am nañ bébét bu ñu soxla ko ci Mille Sport recruter attaquant Liverpool bi mooy Luis Diaz défenseur boobu di João Gomes ñoom ñi nga xam ne vraiment ay cible potentiel lañ yenn ci club foofee ci Arabie Saoudite. ñu wax as la foofee ci Angleterre li gën a fa seen xibaar Tottenham na ñu ngi examiner offre yem dinañ ko teg ci Richarlison ak Emerson Royal ci mercato d'été bi bu ko defee voilà mën nañ leen jaay Tottenham na ñu ngi garder un œil sur la situation de Marcus Edouard benn ailier anglais bu ñaar fukki at ak juróom la ma nga ca Sporting nag di doxal di wane boppam kon ñoom jàpp leen voilà jour boobee ku leen intéressé leen loolu la et que sax moom même daana doxal ci club sports boobee noppi naa delluwaat foofee Fabrizio Romano ci ay xibaar mu ne West Ham nag jege nañ lool amal déggoo
ak club bi may Palmeiras seen jeune talent bi nga xam ne jàpp leen muy yoo ci Luis Guilherme même club yu bari ñu koy xëcc waaye Hammers yooyee de Lopetegui teg nañ koppar yu dul lu ma 30 millions d'euros ak i mbaquus bu ko defee kat waxtaan yi ñu mën ko boucler les Toffees comme la ñuy dëppale Everton buñ soxandikoo ci Mirror Sport jàpp leen nag ñoom kat ak Manchester United xam ngeen ne ñu ngi ci waxtaanee bu ko defee ñu jaay leen défenseur anglais boobu ñu naan Jarrad Braithwaite waaye Everton da leen gàntal li nga xam ne nag moom la United bëgg mooy teg 40 millions d'euros ñoom nee nañ ko doublé mooy que lu mat 80 millions ndax léegi dafa xew jour buy wane boppam lu jege 100 millions d'euros lañ leen koy jaayee bu doon lool nag. jarul ñu yàq seen ab temps et que club bu Red Devils boobee di United ñu ngi ci waxtaan yi nag ak milieu terrain bu 19 ans bir mooy Kobbie Mainoo dañoo bëgg mu wéyale ak ñoom ndax balaa wane na boppam ci saison bi et que moom sax ñu koy xaar ci Europe bi kon buñ soxandikoo ci football NC2 moom nag am na contrat buy dem ba juin 2025 avec les Diables Rouges. Manchester United ginnaaw gi ba mu gàddoo li nga mooy FA Cup ñoom kat dañ leen di neexal dinañ laal lu mat 3,9 millions de livres sterling. ek nag ci li nga xaatim ak club boobee di Chelsea bés bu ñu jëlee raayekat dinañ leen fay ay mbaquus ci jaayu Mason Mount boobee lu tollal 5 millions de livres sterling kon loolee ñu fay leen dinañ teg say koppar fay ko waa Chelsea comme nañ ko fësalee Alfie Grealish bi nga xam ne jàpp leen bu baax mi ngi doxal ca Chelsea nag moom li ñu fësal mooy que buñ mayul kat dinañ ko abalee feneen mu wane boppam muy Preston wala sax mu am temps de jeu muy Preston Blackburn. club yooyu yeme wane nañ seen intérêt et que final bu Ligue des Champions bi dinañ ko amal ce samedi à partir de 19h GMT mu war a doon ci Real de Madrid contre Dortmund et que ci noonee Carlo Ancelotti mi ngi woon en conférence de presse mu ànd ak ceeku ci Mani Nacho ak Luka Modric jàppale nag mu ne match bu am solo nag lañ jëm comme ni mu ko fas yéene ci kàddoom technicien italien boobee mu ne voilà nag lu jaar yoon la nag ndax ku ci nekk da ngay ragal ñàkk match boobee. kontaan na lool nag nekk foofee ci Londres bi nga xam ne fa lañ war a amalee final bi ba tax na kat voilà moom ak i ndaw xam nañ leen war et que kookee di Thibaut Courtois moom mooy titulaire ci match boobee nag ndax kookee di Luning dafa amee tawat comme niñ ko fësalee. waaye image bii ngeen di gis nag c'était la dernière entre Luka Modric Toni Kroos même dina ajay gorazam ak Courtois kookee di Ancelotti moo sàkkukat bu ñëpp demee ñoom ñu desandi fa et que image boobee kat. lu ñuy fàttaliku la ci taarix ek kookee di course bu Dortmund di Edin Terzic moom nag benn baat dong de lañ mën a jàpp ci ay kàddu mu ne final kat kenn du ko joué final des koy gagné kon moom kat gañ dong la gis am ndam ci match boobee. futur joueur bu Real de Madrid bi mooy Kylian Mbappé nag jàppale nag buñ mayul coow dina jibde ak clubam boobee di Paris Saint-Germain ndax buñ soxla ci équipe kat club de la capitale boobee amal nañ kay koppar yu dul lu mat 80 millions d'euros comme ni ko xaatimee woon voilà li nga xam ne nag mooy wàllum salaire ak yenn ci mbaqus yi nga xam ne waroon na ko jot kon club boobee fay gu ko kon loolee des na ko toppandi. et que buñ soxandikoo ci Marca Media madrilène boobee li wax mooy que kookee di Kylian Mbappé nag dina utile ci Real de Madrid et que sax dinañ ko présenté jeudi 6 juin comme ni nga ko fasalee après li nga xam ne mooy final bu Ligue des Champions bi. donc selon Media boobee mu ne présentation boobee nag s'annonce historique pour les stars françaises boobee foofee ci Santiago Bernabéu bien vraiment flambant neuf rien à dire. kon loolee lu mucc ayib lay doon ek quelle émotion kii nga xam ne nag mooy Endrick tourne ay rongoñ ci match bu mujj bi mu doxal ak clubam boobee di Palmeiras ndax à l'âge de 17 ans dina mat 18 bu ko defee mu rejoindre club boobee di Real de Madrid ek attaquant Barcelone biir mooy Rafinha jàppale nag club saoudien yi bëgg nañ ko lool ci noonee nag Barça mi ngi xaar koppar yu jege lool 100 millions d'euros bu ko defee kat ñu mën a tàqalikook moom nag koppar yooyu Barça dina ko soxla. ñu wax as lëf foofee ci France comme ni nga fësalee kii nga mooy Anthony Martial xam ngeen ne quitté na club boobee di Manchester United et que am na sañ-sañu xaatim fu ko neex ci noonee nag luñ doon fësal mooy que Marseille mi ngi ci yoonu dalal ko waaye kat club Marseille boobee nee nañu amuñu benn mbébét naan dañuy signer français boobee et que nag foofee ci Italie di gën a fës seen xibaar ko ngay di Antonio Conte. jàpp leen bu baax léegi nag déggoo am na ci moom ak club boobee di Napoli de Laurentiis et que moom sax xaatim na contrat buy dem ba juin 2027 et que dinañ ko fay salaire bien mosuñu ko fay salaire voilà ci club boobee kon voilà nag
waxtaani kat jaar na yoon ndax ku xam Laurentiis xam nga ne kat woñ loxoom yombul dara ci noonu nag jàpp leen bu baax nag buñ mayul entre guillemets dina tenir en otage benn ci joueur bi am na yéene mooy mu quitté club boobee di Napoli ginnaaw bañ dundee saison bu compliqué jàpp leen nag club boobee di Napoli dañoo def benn déclaration ci seen joueur boobee muy Giovanni Di Lorenzo mooy kat amuñu benn bébé naan dañ ko jaay ci été bi kon voilà nag encore benn feuilleton dina amaat ci Napoli ndax joueur boobee mbébét wala boog benn bëgg-bëgg la am mooy bi quitté club napolitain boobee waaye Laurentiis nee na kat du ci dal. club bu Nerazzurri yi nga xam ne mooy Inter jàpp leen bu baax amal nañ déggoo ak kookee di Lautaro Martinez mooy suxandikoo ci Sky Sport rawatina kookee di Fabrizio Romano contrat boobee dafay dem ba 2029 et que agent boobee sax voilà dëggal na ko kookee di Camagno mu nekkat voilà léegi nag amal nañ déggoo ak club boobee moom dina wéyal ak ñoom. et que du moom dong dina ngi teg aussi kii nga xam ne mooy Nicolo Barella bi am na aussi buñ suxandikoo toujours ci Fabrizio Romano daan na xaatim contrat buy dem ba 2029 avec les Nerazzurri. ñu wax as lëf foofee ca Turquie li gën a fa seen ay xibaar buñ suxandikoo toujours ci Fabrizio Romano déggoo am na ci José Mourinho ak club boobee di Fenerbahçe mu nar fa xaatim contrat bu ñaari at mooy que dafay dem ba juin 2026 comme ni nga fësalee spécial mën wan boobee nag fësal na ko ci ay réseau surtout ci Instagram mu takk ay bagages am dara amalaat challenge bu bees ek nag dinañ ko topp bu baax a baax ndax ku xam championnat Turquie xam ne championnat bëri coow la maam bu fa demee buñ moyul kenn du dégg. le japonais bien mooy Daichi Kamada bi nga xam ne ngi woon foofee ci Lazio buñ moyul nag dina rejoindre club bi nga xam ne mooy Crystal Palace en tant qu'agent libre. Ben Ndiaye Diédhiou léegi moom jàpp leen bu baax dafay desandi nag foofee ci Real Valladolid bi am na validé nañ seen ticket bi leen may ñu dem ci Liga bi jàpp leen mayal ko nag moo leen ko abaloon kon ñoom dañuy lever loolee di clause pour rappel moom jot naa dugal 5 bi ci saison bi amal 2 passes décisives et ci 9 matchs yi mu doxal kon contrat boobee nag dafay dem ba 2027. et que jàpp leen ki nga xam ne mooy Guillermo Ochoa bi mooy le portier mexicain ak Jerome Boateng quitté nañ club boobee di Salernitana en tant qu'agent libre et que doomu allemand boobee di Boateng osé na ci championnat autrichien bi ak club boobee di LASK. dëkkam boobee di Allemagne nag li gën a fas yéene xibaar Bayern nañ yoonu amal dëkk kookee di Alphonso Davies comme ni nga ko fësalee jàpp leen bu baax kii nga xam ne mooy Vincent Kompany objectif boobee dong la am ginnaaw gi bañ ko tabbee bees en tant que course moom nag dafa safoo lool talent canadien boobee ci noonu nag Bayern noppee na kaa fay nag koppar yu takku nag lu jege 13 à 14 millions de salaire annuel et que ndax dafa xaatim contrat buy dem ba 2029 waaye nag peut-être góol moo fësal xibaar boobee waaye Sky Sport nee na waxtaan yi dinañ ko wéyle. Iliman Ndiaye mën a delluwaat foofee ci Angleterre cet été jàpp leen bu baax nag Crystal Palace dafay bëgg lool kat talent boobee di Skillman comme nañ ko daan déplay ci Angleterre club boobee di Sheffield te mu bawoo footali ca Marseille clubam de cœur boobee waaye nag benn saison bu catastrophique nag la fa def nañu wax le terme qu'il faut ndax voilà nag quoi qu'on dise naam dem nañ ba ci demi-finale bi waaye nag 47 matchs yi nga doxal 4 bi nga ci dugal alors que daaw dugal na plus de 15 à 14 buts kon vraiment une saison décevante pour Iliman Ndiaye. et que nag jàpp leen Marseille dañoo bëgg alléger loolee ñaan seen masse salariale ndax moom 17 millions d'euros kat lañ ko jëndee et que ñu koy fay koppar yu takku kon club benn mooy Crystal Palace bu ñëwee nag bëgg ko vraiment ça sera une bonne chose pour Iliman Ndiaye ndax dina am moins de pression contrairement à Marseille bi nga xam ne vraiment pression dongu kat ngay jouer comme ni nga ko xamee et que nag Sadio Mané bi nga xam ne ñenn ñi jàpp nañ il affiche une forme inquiétante ci match bi am doon nañ ko amal ci final bu King Cup bi ci Arabie Saoudite moom dañ ko remplacer à la 59e minute waaye ma rappelé leen contexte bi course boobee nag amul woon bébét génne ko ndax li ko war a mooy kooku di Ospina dafa jël carton rouge mu waxtaan ak Sadio Mané voilà il fallait que mu génne benn attaquant voilà mu préféré génne ko loolu dong mooy tax ñu génne ko waaye nag du leneen li nga xam ne nag moom lañ mën a def mooy que ñu dooleel nancoo bi di ko encouragé bu baax ndax benn match mënuñu ko jugé nga ndax ko dugal plus de 19 buts, voilà rien à dire pour l'international sénégalais boobee waaye que dire de Kalidou Koulibaly bien ak Bouna buñ mayul dina ñëw ci peloton de tête pour xëccoo li nga mooy Ballon d'Or bi pourquoi pas buñ prendre en compte championnat boobee di Arabie Saoudite ndax am nañ 3 trophées ci saison bi kii nga xam ne mooy Bouna 18 clean sheet, voilà rien à dire et que 34 victoires d'affilée ñu enchaîné ko benn record mondial jël Saudi Pro League Super Coupe d'Arabie Saoudite King Cup kon vraiment rien à dire kon Ballon d'Or bi voilà nag ils auront le mot à dire rawatina kooku di capitaine Koulibaly gaa ñëmal fa fekk xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.